Ouais, les nanas. Ouais, hey, hey, les nanas. Plaisir oriental ma radja nak te dama ñew plaisir oriental fasene fe doxantu yo pasaway Donc, mais il me fait un peu de 49 l'eau. Mais qui se fout de moi? Ou alors, de quoi il y a là? Il peut dire que c'est un peu de l'eau. Non, il n'y a pas de l'eau. Il n'y a pas de l'eau. Il n'y a pas de l'eau. Investir si. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
té boy téggu man nga baña téggé fi man na la yu ba Dubai ga téggé bi ci top moy naté bi assuré na ndax police scientifique mi ngi ci FBI mi ngi ci sapeurs pompiers gendarmerie nationale tous les citoyens de Sénégal et d'Afrique bi réew ak bitim réew ñepp ngi ci naté bi mané na ñew téggal la té xamna la yow dina la arrangé naté ko assuré naté bu police scientifique bo xamara du naté bu ndaw bir ga de recesse keur massam ñom bay fa ñepp ngi ci biir nak la dal bo xamne ñak ca nat bour waaw da gore bi mom mom xamna mom mom maîtriser na parce que waaw ñu wolo na ko ci link bok legi nak lo ci bëgg lo ci nat nga bok man mi day mi ngay nat bo tege am sa ay tran na nga mi kees bo wax so bax non baxul est ce que yow xam nga ne maangé ak doom jo xamni suma bëggé dem Dubai momay dëggal bi ma dem Dubai muy roxti mas ka kam soxna borom ñaari mas yi man waaso duma yobbu Dubai xam nga luma lay yëgal yaaki nga doon sét ak yépp ta porte gis nga ripoy daal dund ba soxu sikki man na ca dund ba xey dé dëgg la sabab fone gamal sabab sabab Assalamu alaikum Senegal ina kiena komom gis lu bax djel ko djox so dom na tax mu yok djom nek bankat gam sa bof nango ligey lo gam lolo gam ko gam ne king bi yow lay don ouais li nana re ouais eh li nana re li nana so re ouais li nana re ouais eh li nana re leg nak ci yow la dess loy monti duggu nang chawane jom je nek ci modou boudé football sadio mané genn pikin diko ñafé xexni fikin tabax galé police maçon usine marchand ambulant bék ñepp ñoya ku nek na gëm sa bop fo mën ci nek nekki boudé dox té do gessu dara du la téré nekki yusu ndur kèn xam ko won da percé gëm ko nekki même baba ñami da gëm bopum xol mo nek waye li nana dé waye eh li nana dé di wa so ré waye son rek bo ñe plaisir oriental yo mi ni jegg di lepp lo doon wor di ng ko fi fek lima tok fi diko dundale sama wa keur gi waaw doyna ma seuk ak barke bokuma ci nat tay bokuma ci nat euleuk dama bëgg nak na dak tay na ñëk tay na muju tay nga ñew dima wax ay problème nat duma sa morom yow yaay kan yow man yow yaay kan nema may ki ma xam yaay ki man may ki nga fekk ci biir kërëm eh man may ci momi déplacer ñoo fekk la sa biir kër yow ki kekk sa bass xam nga yaama fekk mo legi nak xam nga yaama fekk mo wara ci jamm nga yëndi ay qu'est-ce que ça passe? Wa. Ah longay la. Ko nané ngay da. What have man? What do you want? Eh. Bul dug ak man ci angalé. What do you want? Bul dug ak man ci angalé. Kuñ xëti ñaata at mel kay nek président Amérique nga sisu. Eh. Bugal fénen té génn ci angalé. Hala back man. You know what I'm saying? Bul dug ak man ci angalé. Est-ce que dénga bu ba? Boy bokku nga bokku bo bokku nga rif bo fa sa baram. Take it easy fo. Fuh! Fuh! It's my compound! Yeah, really! Outside! Fuh! Get nativity! Fuh! Outside! Outside! Heh! Man, suma house wofa tega sa tanga khamna du ay nempok du house de. Eh, ki mo yakan? Tita prang pour ki? Dragal fay pa. Manela, sa fouta yi te keur ga yepa mat. Tali nan goudrone wa ay keur goudrone wol khali. Ay Louis XVI nga tok. Dama bëgg nga jog. Ay Louis XVI. Get up! Mat moy xam get up mat moy xam is my compound is my house is my house tous me yo get up you get up get me yo get up yo ñak nga neela yasina tay gennal sama kër nga tay fata fet foot way yo demal way sa sikim bi melni gennum jay eh bal khasak dama bëgg nga fi genn bal khasak nga melni poto tamat mo bala jappé deug sa xonde mo yo ko mo melni ko indispose ki bo tak bi ci nga xam sa xawma photo gatché la japp nonu bu sa bir bi daw
cim ni rek lañuy def yor yor dugg ci keur ni di meres meres ci ah bu naama ay nat nonsense yo mini djegg di lepp lo doon wor ding ko fi fek tarkala machallah ñu ko ñew ah daal di xew nit ñi bëgg ko joxo bop mais plaisir oriental